ci turu baay bi ak doom ji ak xel mu sell mi benn yàlla amen assalaamu aleykum yéen ñëpp ñu nuy seetaan ñëw ngeen ci penc mi tudd Lumen Gentium TV ñu ngi ci jàngale lépp loo xamante ne jullit bi soxla na ko ngir mu gën a xam lan moo nekk ci diine catholique waaw ndaxte buñ fi waxtaane mbirum catholique itam du catholique yi dong ñoo ko moom lii moo waral li ñu fi jàngale léeg-léeg ñu def ko ci nasaraan léeg-léeg ñu def ko ci làkk moo xamante ne ñu bari ci Sénégal dégg nañ ko muy làkk ko ci barma ñuy sant sunu borom ndaxte diggante séeréer nasaraan ak wolof bu doon diggante darkasek mango boo fa fi fooma ci dij ma diju kon nag ñu dugg ci waxtaan wi ma xamal leen rek ne ñi nga xamante ne bindooguñu ci pinc mi bu ñu demee ci YouTube bind Lumen Gentium TV Lumen ñu koy binde ni LUMEN bu boobaa xarala gi dina la won Lumen Gentium TV nga bës foofee bu ko defee nga ne cëpp ci penc mi fa ñu bind s'abonner nga dal di fay bës bokk ci ñi nga xamante ne ci njaboot gi lañu tey lan lañuy waxtaane ci laa bëgg a dikk ak yéen ndaxte lu am solo la fi mu nekk nii bëgg nañu waxtaane lu amal askan wi njëriñ xam ngeen ne ci jamono yu jëkk ya ba ñuy doog a samp jàngu Yeesu Krista téeméeri at yi ci topp maanaam au premier siècle toog nañu ba chrétien yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci dëkk bu rëy bi ñu naa Corinthe teeru Corinthe ñuy jànkoonteel jafe-jafe boo xamante ne taxu noo sori lool ndaxte ñoom demoon nañu ba am njaxare ndéem ay diine yu bari ñoo nekkoon ca réew ca teeru ba chrétien yi jaaxle lool ndaxte bëggoon nañoo xam ni ñuy war di doxale seen diggante ak yeneen diine ya fa nekkoon ba ñu jël mbir ma diis ko Paul mu sell mi ndeysaan ci li ko sunu borom junj ci la bind bataaxel bi nga xamante ne mooy bataaxel ba mu njëkk bind chrétien ya nekkoon Corinthe premier Corinthien boo demee ci suraat fukk ak benn aaya benn ba ci fukk ak benn eh bien foofa mu ngi leen di tontu li nga xamante ne moom noonu la chrétien war a doxale digganteem ak yeneen diine yi waxatuma la rek bu ñu reyee sarax ndax chrétien bi mën na kaa lekkam déet njaqare googa dafa mel ni ñu ngi fii léegi ak lu ni xaw a mel lu muy nirool am na ñoo xamante ne jombul bëgg nañoo xam ndax julitu catholique am na sañ-sañu dem ci dëj koo xamante ne du julitu catholique loolu laa leen gëstul seet ci téere yu sell yi duma fent dara duma sos dara damay dem rek ci téere bi nga xamante ne fi lañu jàpp ne am na lu bari ci li nu sunu borom wax mu nga ca téere boobu muy biibal bu sell bi lan lañ ciy gis ci biibal bu sell bi raax ci dolli kàngami ngi ak kilifa diine bi li ñu wax ci lu jëm ci wet googule bu nu ko gisee ba noppi ñu xool nag yan njàngat lañ ciy jëlle balaa ñooy gën a sore nag
damay def li nga xamante ne rek sunu maam yi xamoon nañ ko miinoon nañ ko am na yu bari yoo xamante ne buñ ko doon jàngale ci léeb lañ ko doon awe ma indi leen léeb nag léeb wi dañ ko def ngir njàngale mi nu tax a jóg lan mooy léeb bi léeb wi mu ngi jëm ci nguur goo xamante ne buur boo xamante ne dafa yéene woon ay ñoñam ndox moo xamante ne ndox mu baax la mboolo moomu ak ndoxu teenu buur moom laa leen bëgg a indil nii léeboon yéena ngi naa lippoon de amoon na fi ngeen ne ma daana am ba mu amee yéena ko fekke ngeen ma yaa wax ñu dégg ko nag ma wax leen ngeen dégg am réew la woon woo xamante ne ndeysaan bekkoor ga fa nekkoon ñàkk ndox dëkk ba wow dem nañu ba sonn lool seen buur toog nag ba yërëm leen mu ne ñii demaleen di may ndox mu daldi yónni ay gaskatu teen ba ñu ñëwee di gas ba ci yàgg ñu am ndox moomu mbooloo ma tàmbale caa naan waaye buur bi ci boppam xool ba xam ne dëgg-dëgg ndox mi mu yéene mbooloo mi askan wi moo gën a baax ndox mi nga xamante ne moom la gaskatu teen yooyu am mu ne léegi nag dama leen di yónnee benn gaskatu teen boo xamante ne ku xarala la ku am xam-xam ku am yërmande fexe na moom buur bi ba ña nekkoon ca réew ma yëgle ne am na kuy ñëw koo xamante ne bu ñëwee dina leen eggali mëttali leen lépp loo xamante ne gaskatu teen yi jéem nañ kaa def booba nag ba defee noonu ba noppi nag buur bi daldi jël melukaanu nit ni waa réew ma dem fekki leen ndeysaan li mu def noonu tax na ba xamewuñ ko sax ba mu demee ca la leen daldi wax ne ndox mi ngeen gasal de du caa gën sax mu bonoon waaye nag am na ndox mu ko gën nii ngeen daan defee di doxale am si yu bari yoo xamante ne war ngeen ko soppi léegi ndax mu mun a ànd ak ndox mu sell mi nga xamante ne moom laa leen indi ba mu demee ba gas ndox ma mu gas teen ba ndox ma génn mu den waa réew ma mos ndox moomu mu neex lool dale ko booba nga gis ca biir réew ma ñoo xamante ne ñettamoon ndox mu jëkk ma te nangu wuñoo toxu bien ñooñu dañoo yem ca ndox mu jëkk ba ñeneen ñi mu am ñoo xamante ne ci ndox mi mujjee ñëw ci ndox moomu la ñuy naan te gisoon nañu ne ndox moomu moo daq foofu te moo gën a sell ndox mu jëkk moom ba buur ba defee la mu war a def ba noppi ba xam ne li mu waroon a def na ko ci la nit ñi tàmbali dinaa waaw kii la ndax doomu buur bi la ndax boor bi la ci boppam am na sax ñoo xamante ne demoon na ba leer ci seen bopp ak ci seen xol ne kii kat buur bi ci boppam la ci melukanu waa askan wi la ci diggante bi nag lañ ko bunduxataal ndeysaan buur ba ki nga xamante ne moo ñëwoon gasal leen teen bi mu daldi dellu ca réewam fa nga xamante ne mooy palais moom kër buur ba mu fa demee nag ca la léeb jóge foofu daldi tabbi géej te ku ko jëkka foon ci yéen dina tabbi añana man mi maa ko jëkka foon nag voilà léeb waa ngi noonu ba ma déggee bii léeb laa laaj benn màgg ak ku màgget waaye nag xel ma ndeysaan taxu ko woon a màgget de
góor goo xarañ ku am xam-xam moom laa laaj waaw wii léeb lu mu tekki mu ne ma asaaset ma ne ko maam mu ne ma gis nga buur ba mooy yàlla ma ne ko ndikete yoo mu ne ma waaw ma ne ko léegi nag mbooloo mi askan wi kan la wa ila ñan la mu ne ma loolu banni Israël yépp la banni aadama kon bépp doomu aadama boo leen boolee ñooñu ñi nga xamante ne ñoom la buur bi yéene woon ndox mu baax lan mooy ñan ñooy gaskatu teen yu jëkk ya ñooñu ñooy yonent yi nga xamante ne ñëw nañu diggante ba ñu sàkke àdduna ba bi nga xamante ne booba la sunu borom Yeesu Krista di dikk ndox mi ñu jëkkoon a root ndox mi ñu jëkk a jot boobu ñu ngi ko def ci ndaa li ñuy naa Ancien Testament maanaam kóllëre gu jëkk ga ma ne ko waaw gaskatu teen bi nga xamante ne nag moo mën ñëpp indi ndox mu sell ndox mu baax ndox mu neex kooku kan la mu ne kooku mu ngi tudd Yasuuxa maanaam yàlla mooy musal moom lañuy tekkee ci Yeesu am nañu koy wax Yeesu Krista kooku moo indi ñaareelu ndox mi nga xamante ne ñaareelu xosu ndox mi nga xamante ne moo gën foofu ndox mu jëkk ma du caa gën nag ndox mu jëkk ma lépp bon ca ndaxte kii dinañ ko gis dina am lu mu ca dëgëral ak loo xamante ne def leen dinaa lii soxlaatu leen ko ndox moomu ñu ngi ko def ci ndaali ñuy naa le Nouveau Testament maanaam kóllëre gu mujj gi lii mooy léeb bi mën ngeen maa laaj nag lii lu mu jote ak demante ay dëj ndax julitu catholique am na sañ-sañu dem ci dëj koo xamante ne du julitu du catholique loolu lañu xool léegi ba xam wax ji nan la amee boo demee ca kóllëre gu jëkk ga li ñuy naa ci nasaraan Ancien Testament ci dëggantaan loolu mu ngi ëmb 40 téere ak juróom-ñaar 47 livres foofu lañu amee li ñuy naa la loi les écrits et les prophètes maanaam tegtal yi ndigal yi mbind yi ak yonent yi am na foo xamante ne boo fa demee foo loolu ñu ngi ko tudde tawret ak sabuur lii boo demee ci téere yooyu nga xamante ne mooy kóllëre gu jëkk ga dingeen ca gis ne ca njaalbeen ga dëgg-dëgg yahut ki nekkoon ci diine yahut tegul woon julit képp koo xamante ne bokkul ci diine yahut tegu ko woon nit sax def ko siboon fu mu dajeek moom teg ko lu mel ni lu kenn xamul lii su ngeen demee ci mbind yu sell yi di ngeen gis lu ko firndeel lu ko wone téere bi ñuy naa Deutéronome saar 9 aya 1 ba ca 9 ba loolu moom fes na fa nga dem ci Deutéronome ba tey suraat 23 aya 9 ak ya ca topp li lee feeñ na fa nga dem ci téere Josué suraat 23 aya 1 ak ya ca topp lii yëpp wone ne xeebaate gi nga xamante ne ak mbañ gi nga xamante ne ñi nekkoon ci diine yahudiya bañoon nañ ko ñeneen ñi ba tey ci kóllëre googu gis nañu mu mel ni dañuy woñi nayi ndànk-ndànk jubale leen ci waa réew ma xam ne jàmm ji nga xamante ne moom la suñu borom yéene waa àddina du yahudiya yi kese la ko yéene maanaam jàmm ji yàlla bëggal waa Israël
jàmm jooju bëggal na ko ñëpp looloo tax di nga gis ci téere yooyu ndànk-ndànk nan lañuy nangoo ci seen biir ñi nga xamante ni dañoo jóge ci yeneeni xeet mën a dugg si waaye nag dugg gi dafa am lu mu war li mu àndal ñeneen ñi waroon nañu bàyyi seen cosaan te fekk si cosaanu yahudiya yi lii moom moo tax boo demee ca téere yooyu di nga gis ne képp ku bëgg a doon ku bëgg a bokk ci askan woowu dañ lay forcer foog boo dee góor da ngay jong njong li bokkoon na ci li nga xamante ne moo doon màndarga dugg gi nit ki di dugg si ci xeet woowu boo demee ci téere Isayi yonent Isayi suraat juróom fukk ak juróom benn aya benn ba ci juróom ñaareel ba lii aussi fes na fa ñetteeli poñ bi ñu gis ci kóllëre gu jëkk googu Ancien Testament ndànk-ndànk gis nañu ci jàngat yonent yi ñuy wone ñuy joxoñ ñuy wax ne am na nit koo xamante ne kuy ñëw melokaanu nit lay yore waaye nag dina ànd ak loo xamante ne mbirum yàlla kooku moom bu ñëwee dina jël yépp dal di ko beesalaat donc loolu moom boo demee ci enseignement yooyu ci njàngat yooyu foofu ngay gisee ne ki ñuy naa Messie le Messie ki ñuy naa Yeshua foofu lañu xamle ne dina mës a ñëw lii moom boo demee ci bible bu sell bi ñaareelu téere bi nga xamante ne moom la Samuel bind bien ci surat juróom-ñaar di loolu leer na fa nga dem ci téere Isayi surat juróom-ñaar ay fukk ak ñeent lii aussi leer na fa nga dem ci téere Jérémi surat fanweer ak ñett aaya fukk ak ñeent ba ci fukk ak juróom lii yépp fes na fa ne am na ku war a dikk koo xamante ne dina defar lépp loo xamante ne njàng ak njàngale la woon ca kóllëre gu jëkk ga ñu ñëw ci li ñuy naa kóllëre gu mujj gi le Nouveau Testament lii moom ëmb na ñaar fukki téere ak juróom benn lii moo tax biibalu catholique yi bien mu ngi yore juróom ñaar fukki téere ak ñett 73 li ñu naa Nouveau Testament foofu la évangile yi nekk xibaar yi bu neex bi xibaar bu beex bi ci mbirum Yesu Krista te mu am ñeenti nit ñu nu ko nettali ci kattan gi leen sunu borom may foofa lañu fekk aussi li ñu naa jëfu apôtre ak bataaxal yi nga xamante ne ay nit la leen yàlla binduloo ngir gindi askan wi ci mbirum ngëm ak téere apocalypse bi nga xamante ne mooy téere bi mujj ci Nouveau Testament maanaam kóllëre gu mujj gi téere yi yépp nag am na foo xamante ne boo fa demee dañu ko ëmb benn tur di ko naa injil waaye nag pour nun injil évangile yi la benn pàcc la kese ci Nouveau Testament lan lañu gis ci kóllëre gu jëkk googu kóllëre gu mujj googu pardon nga xamante ne mbirum Yesu Krista dundam njàngaleem li mu def moo gën a fës ci lañ ko li ñu nettali foofu raax ci dolli chrétien yu jëkk ya nañ doon dundee li leen Yesu Krista bàyyil loolu ci Nouveau Testament la nekk lii lan la jotee ak li nu tax a jóg boo gisee Yeesu moom ci boppam xam ngeen ne fekk na yahudiya yi tegguñu woon nit tegguñu woon julit képp ku nekkul woon yahudiya Yeesu ñëw ne leen moytu leen
mbañ gi ngeen di bañ ñi nekkul ñi bokkul ak yéen bàyyi leen mbañ googu ndaxte yàlla waxul loolu yàlla bëggul loolu donc mu ne moom Yeesu àndul ak li nga xamante ne noonu la kilifa diine yam fa fekkanteel daan def di noonoo ñi ñu bokkaloon diine mbañ googu dem na ba diggante par exemple ay juif ak waa Samari déggootuñu woon lii boo demee ci injilu Yeesu Krista ni nu ko sang Musa mi nettale saar 9 aya 9 dinga ko fa fekk lii ab jéego la ci li nga xamante ne mu ngi nekk ci kóllëre gu mujj gi ñaareeli pàcc mi gis nañu ne Yeesu ci boppam yemul rek ci ne nit ñi ànduma ak yéen ci ni ngeen di traité ni ngeen di bañ ni ngeen di sib ñi ngeen bokkalul diine waaye woote na nit ñi lépp loo xamante ne wax nañ ko ci diine bi ñu dem ca ndey mbind ma maanaam la ca ëpp solo ñu toppatoo ko te bàyyi yu sew-sewaan yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir boo demee ci injilu Yeesu Krista ni na ko Macce mu sell mi nettalee boo demee ci suraat 5 aya 20 ba ci 4 wa ila ci injil boobu ba léegi injilu Macce suraat 5 aya 10 ak 10 ba ci 20 di ngeen fa gis foofu la Yeesu Krista fesale ne li ma indi moo sut foofu li nga xamante ne moom laa fi fekk te moo ko gën ndaxte li may woote mooy mbëggeel ak ragal yàlla gi waxoon nañ ko fale boobu moom ñëwagul waaye ragal yàlla gi léegi mu ngi tënku ci bëgg yàlla ak bëgg sa morom noonu la sunu borom Yeesu Krista daldi mel ni ku def woote ne mbëggeel gu mu santaane mbëggeel gi yàlla santaane amatul frontière war nga bëgg bépp doomu aadama war nga fonk bépp doomu aadama lii day yahudiya yi ak seen kilifa diine yi waxuñu ko woon ki nga bokkal diine day ak sa mbokk ki nga bokkal deret war nga koo sopp waaye keneen ku mu mën a doon boo mënee dal ci kawam nga dal ci kawam donc l'amour du prochain lii am na ci firnde bu leer boo xamante ne Yeesu Krista sax joxe na ko lu mel ni léeb xam ngeen ne ñi dem Israël gis nañu boo jógee Jérusalem di dem Jéricho àll boobu ak xuntu ya ca nekk nit di dox ci diggante boobu ay samba boy dal ci kawam dóor ko ba mu bëgg a dee ñu jël àll dama yore woon eh bien am na saraxkat bu fa romb bàyyi ko fa am na kilifa diine bu fa romb bàyyi ko fa am na koo xamante ne dafa naanoon mbind yu sale ba ñu jeex ma du leen di firi di leen di bindaat mu romb ko fa bàyyi ko fa kan moo toppatoo waajooja benn samaritain ki nga xamante ne yahudi teguñ ko muy nit teguñ ko muy julit kooku moo toppatoo waaji lii la Yeesu Krista joxe misaal ndax mu won na ne mbëggeel waruda am benn frontière bépp doomu aadama war nga kaa bëgg li ma leen wax ni su ngeen ko buggee jàngal seen bopp dem leen seet ko ni ko Lukk mu sell mi nettalee ci injilu Yeesu Krista bi mu bindaloo Lukk ci saar 10 aya 29 ba ci 32 lii leer na ak Yeesu Krista eh bien mbëggeel gi amatul frontière kon nag ñu xaar ba xam yan jàngat lañ ci mën a jëlee fi ñu toll mën nañoo tënk rek gis nañu ne ñaari jamono ñoo toppante jamono jëkk ji mooy jamono teen yu jëkk ya wala teen bu jëkk waa ndox mu jëkk ma loolu mu ngi nekk ci Ancien Testament
loolu ñi ko yor ñooy yahudiya yi ak ñi nga xamante ne dañoo jëloon buum bi dëgëral ko ba putu nit ñi bëgg a toj maanaam li ñuy wax intégriste parce que amaan na ci jamono yooya ñooñu seen gis-gis rek moo leen doyoon ñooña nag ñooñu daan nañu aye nit ki yahudiya bi ki ñuy naa julitu yahudiya dañ ko doon aye mu jëflanteeg ñeneen ñu nekkul ay julit ni moom donc gis ngeen mbir mi ndeysaan ku nekk moom alba su gàttee rek faram-fàcce bëgg a gàtt lii ci yahudiya yi la woon foofu la tàmbalee ñaareelu étape bi maanaam ñaareelu jamono ji mooy kóllëre gu mujj gi le Nouveau Testament catholique yi foofu lañu samp seen dënd foofu lañu campé bu doon ay pëlitam fii lañu màng lii ba ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne moom la leen Yeesu Krista wax moom la leen jàngal te moom la wone ci dundam dem na ba wëral na dekkil na sax ay doomu yéefar waxatuma nag ay doomu Israël ñi mu bokkaloon diine ak xeet kon nag catholique bi ci boppam tontu baa ngi ni am na sañ-sañ sañ na dem ci dëj koo xamante ne du chrétien sañ na koo ñaanal sañ na koo defal lu baax lii boroomam moo ko wax moo ko sant yàlla moo nu ko sant ndem noonu la ñu xool yan jàngat lañ ci mën a jële bu ñu dikkee fii Sénégal maa ngi naa Sénégal ndaxte Sénégal la ñu nekk wóor na ma ne am na nit ñu bari ñu nekk ci yeneeni réew yoo xamante ne li ñuy wax soxal na leen looloo tax njàng mi ñu def ko ci nasaraan ak wolof waaye boo ñëwee Sénégal bon Sénégal gi ñuy wax moo tax ma tegal leen pour ñi mën a seetaan vidéo bi ñu gis raayu Sénégal Sénégal lan lañ fi mën a nemmeeku li ñu fi ràññe mooy nañ ko wax mu leer nit ñi seen njàng seen gis-gis bari na te wuute te ku nekk la nga jàng ak la nga comprendre noonu ngay jëfe kon nag nañu xam ne nit ki li muy def bu gàttee nga xam ne alwa moo gàtt waaye bu alwa bi guddee di nga gis mu dal di yaatal lii moo waral catholique yi bu ñu dee ñaan dañuy maas noonu gi di ngeen ko gis bu ñu dee ñaan yàlla sunu baay la ñuy wax duñu wax sama baay sunu baay ndaxte yàlla sunu baay lañ ko teg te moonu wax sax ñu ko wax sunu baay lii mooy li may jëkk a yëkkati ci mbirum Sénégal ñaareel mbir mi nga xamante ne dañ ko rafetlu lool fi Sénégal mooy ni nga xamante ne nit ñi dangay gis ñoo xamante ne bokkuñu diine ñu ngi dëkk ci jàmm di jëflante di demante ay xew dem na sax ba ñuy takkante ay soxna c'est vrai que takk googu am na ci ñoo xamante ne lañ leen sant duñ ko def ndaxte waxuñu kenn nga tuubloo catholique pour nga mën koo takk loolu moom ñi koy def gis-gis la waaye nag c'est pas obligatoire mais en général jàmm la jullitu catholique yi ak jullitu musulman yi seq loolu moom doon na loo xamante ne ñu ngi koy rafet lu baax a baax te collaboration bi dëgg-dëgg jëflante gi ni ma ko waxe sànq nañ ci sant yàlla daal te yàlla nañ ci wàll yeneeni réew lii nag yàgg naa wax ne suñu bëggee mu sax réew mi ci boppam mooy def li ñuy wax projet éducatif maanaam ñu taxaw ne nii lañuy yare suñu doom yi nii lañuy doxale réew mi ngir ñëpp mën a déggoo ñëpp mën a doon benn fii day am nañ fi sas wu rëy de
dale ko ci sunu kër yi sunu njaboot yi nan lañuy waxe ak sunu doom yi jëmale ko ci ñi nga xamante ne bokkuñoo ñoom ay xeet bokkuñoo ñoom diine ci tout tànk yooyu lañu war a tàmbalee jàngal leen ñu dekk ci jàmm ak ñi nga xamante ne bokkuñoo ñoom gis-gis loolu ci njaboot gi la nga dem ci daara yi école coranique yi nga dem ci école élémentaire ak ba ci université nañu jàngal nit ñi ni ñuy dunde ak sa moroom réew mi mën a nekk ci jàmm lii nag nun ñépp ci soobu dugal ci suñuy loxo am na nag ñoo xamante ne dinaa leen limal ñoo xamante ne seen cër ci tool bi rëy na lool seen sepp seen waaru rëy na lool ñooy ñan ñi nga xamante ne ñooy bind téere élémentaire su ma gisee ma jox leen misaal téere bu ñu bind Ami et Rémi ñi ko bind yal na leen yàlla barkeel ndaxte xale yi jëfandikoo téere boobu dinañu màggaale xam ne réew mi am na ay Fatou ay Rémi ay ak ay Jean waaye boo jëlee téere bind ci ay tur yoo xamante ne amul Jean amul Sophie amul Marie-Thérèse waaye yeneen tur rekk ñoo ca nekk ndeysaan yaa ngi dugal ci boppu xale yi ne ñooñu dong ñoo nekk ci réew mi te loolu moom non seulement du dëgg waaye nag dimbaliwunu ndax ñooñu mën a tàmm ci seen ndaw ne ay gens ay kii te ñëpp ay sénégalais lañu loolu donc ñiy bind téere yi am nañu foofu wàll ma jox leen beneen xam ngeen ne autoroute à péage bi ñu ngi koy rafetlu lool léegi coow li bare woon na loolu taxunoo jóg waaye nag man li ma seetlu li ma gis bañ a koy liggéey ca projet ba boo dañoo tafoon fépp ay photo l'avenir de Fatou et Omar l'avenir de Omar l'avenir de Fatou ëllëgu Omar ëllëgu Fatou ma xool man mi nga xamante ne éducateur la pédagogue la ma ne ay ndeysaan ñi ko def duma leen mere sax seen alwa rek moo toll noonu waaw parce que ñooñu fàtte nañu ne parce que xalaat naa ne teewuñu ko fàtte nañu ne réew mi du ay Fatou ak ay Omar kese ñoo fi nekk ay ñeneen a ngi fi te ñooñu aussi ci yoon ci avenir seen avenir ci autoroute bi ci seen avenir la bokk defe naa ne bu ñu dee defati lu mel nii dinañ ko sooraale donc mbir maa ngoog am nañu fi Sénégal loo xamante ne lu jafe la waaye nag lu jafe boo ko amee dañ koy téye ak ñaari loxo bul saggan mukk ba nit jóge fële wala ku fi dëkk di la ko yàqal yal na yàlla sunu borom musal ci lu mel noonu ñu ngi waxtaane ba tey de ndax julitu catholique mën na dem ci deju kudul catholique ma profito fii dee nag may faral dinaa julitu catholique en réalité fii Sénégal xosu julit bi fi gën a bari muy muslim dafa tax ba nit ñu bari bu ñu dee wax julit rek musulman bi lañu xalaat alors que suma juumee day suma xaritu ustaas yi ngeen baal ma ak julit moo di ki gëm yàlla di ko topp te alxuraan ci boppam ñetti diine la xamee muslimin wala ahlu kitab yi ce sont les juifs et les chrétiens kon nag boo ne julit yi ak catholique yi yaa ngi ci erreur te wàcce nga ànd bi nga xamante ne moom la alxuraan ci boppam warloo ngeen baal ma ak nag suma tooñee ngeen xam ne suma alwa moo gàtt waaye nag li gën a jub mooy julitu catholique ak julitu musulman donc est-ce que julitu catholique am na sañ-sañu dem ci dëju ku dul julitu catholique gis nañu tontu bi xanaa dañ koy tënk fii rek mais donc julitu catholique amul benn jafe-jafe pour mu dem ci dëju koo xamante ne du catholique wax naa leen loolu buñ ko tegee ci Sénégal bu doon malaan itam nan lañ ko mën a jëfandikoo nañ ko mën a defare ba du gaaw a xotteeku nañ xool li ñu gis
li ngeen dégg li mu war a jur ci biir askan wi ci dëkkandoo ak jëfe boo demee ci li ñuy naa magistère maanaam kuréel gi nga xamante ne mooy yore mbirum njàng ak njàngale ci diine catholique pape baa ngi ci monseigneur yaa ngi ci ak synode yi maanaam bu ñu dajaloo lël bu mag lu mel ne ki synode wala concile lañ cay wax eh bien loolu dañuy jàpp ne waa àdduna si sépp ñoo ko war a topp boo demee ci concile Vatican II nga xamante ne ndaje bu rëy la woon diggante 1962 ak 1965 pape Jean 23 ubbi ko Paul VI tëj ko eh bien boo demee ci la nga xamante ne moo jóge ca ndaje moomu nga xamante ne dañoo boole woon ay borom xam-xam ay théologiens ñoo xamante ne seen xam-xam dafa màcc dafa dem ba jeex ci mbirum diine bi boole kook ak yeneen expert ñu xarañ ci yeneen anam ñooñu dajaloo 62 ba 65 di jaamu yàlla di ko ñaan mu leeral leen eh bien lañu xalaat ba bind ko am na ci téere bu ñuy naa Gaudium et Spes numéro 1 foofa lañ fa wax boo ko gisee daw na yaram ndaxte nee nañ lépp loo xamante ne baneex la ak yaakaar lépp loo xamante ne tiis la ak njaqare ci doomu aadama ci sunu jamono ji surtout asteban néew di doole yi ak ñépp ñi nga xamante ne ñu ngi ci naqar ñu ngi ci coono eh bien bu dee lu neex bu dee lu naqari loolu war na doon aussi lu neex ak lu naqari taalibe Yeesu Krista yi maanaam chrétien yi dañoo war a solidaire ak askan ci tënk li moom la monseigneur yeeg pape yi wax ci concile Vatican II ci Gaudium et Spes numéro 1 l'église dans le monde de ce temps magistère nag boo ko déggee am na magistère boo xamante ne àddina si sépp la ëmb waaye am na magistère yoo xamante ne ci ay gox-goxaan la boo jëlee par exemple Sénégal Mauritanie Cap-Vert ak Guinée-Bissau monseigneur yooyu dañoo dajaloo def seen kuréel goo xamante ne dañuy xàcceendoo di dóorandoo door gi nag du leneen lu dul jàmm seen réew rek jàmm taalibe Yeesu Krista yi nga xamante ne ñoom lañ leen dénk ñoom lépp lu ñuy def ànd na ak li nga xamante ne moom la Bible bi wax ànd na ak li nga xamante ne moom la ñu wàll yàlla won ci évangile bi moom la ñu Yeesu Krista jàngal ba lépp lu ñuy def war na ànd ak moom doon lu ko war a firndeel lii ma jox leen ci misaal yu gàtt muy école yi muy dispensaire yi muy lépp loo xamante ne jàng bi def ko def ngir askan wi man damay faral di wax loo xamante ne dama kaa dégg ci maam yi nee nañu sabaaru basi foo ko teg mu bàyyi fa njëriñ jàng bi noonu la mel waaw sunu dispensaire yi nekkaluñu catholique yi rek école yi nekkaluñu fi kii catholique yi rek ñëpp lañ fi nekkal lii sunu borom Yeesu Krista moo nu ko jàngal ci moom lañ ko jële am nañ fi yeneen mbir yu doy waar yoo xamante ne daw na yaram gis ngeen le 7 janvier 2007 gis naa ci ay këyit cardinal Théodore Adrien Sarr mu dem ànd ak benn délégation dem Touba ndeysaan jaale ji sunu mbokku murit yi bi nga xamante ni ci la sunu maam Serigne Saliou ci la wàcc liggéey donc le 7 janvier 2007 li ma leen di wax ni maa ngi ko tëddee ci majala bi ñuy naan Horizon Africain numéro 598 598 ci janvier 2008 ci xët numéro 6 maanaam à la page 6 ba ñu demee ba 2008 le 17 avril moom cardinal Sarr àndaat na ak délégation bu rëy ndeysaan dem jaale ji
njobootu omarien ci dese sunu maam Cerno Habibu Muntaga Daha lii maa ngi ko gis ci journal Horizon Africain numéro 600 bis mai 2008 ci page 30 kon nag waaye ñu santati sunu borom ndem am nañu ay kilifa yu nuy won yoon wi mu dañu noo xalal yoon wi ba noppi kon nag amatul dëgg amatul leneen nañu doxte yàlla tax ndaxum ginaar sax nag wax sa soxla xëj na ci ndem dañuy demante xew surtout astema ay dëj maa ngi ñaax sa fii samay mbokk catholique yi ñu gën a sàmm bu baax a baax ni ñuy def suñu dëj yi ndaxte moo rafet moo war te itam ñi nuy fekkal si ñi ñëw ci suñu xew yi war nañoo xam ne mbirum diina la ñu gëm yàlla ñoo daje ñooy jaamu yàlla ñooy ñaanal seen mbokk mi fi jóge lii moo tax lépp loo xamante ne day rafetal day gën a baax ci sunu jàngu yi ak sunu cimetière yi waaye nañu góorgóorlu ndax loolu mën a fës waaw boo dee dem dëj na nga sol col gu yiw na nga defar sa xol ndax sunu borom gën a nangu sa ñaan gën kaa yomb waaw loolu yëpp lu ñu war a sooraale la waxatuma la nag am na cambal goo xamante ne boo ko dee def ci biir jàngu bi ci dëj bon rafetul yàlla bëggu ko waaye nag gan gi nga xamante ne gan day li mag ñi wax moo am de waaw ndaxte gan buur la gumba la géwél la buur la ndaxte teranga buur lañ koy defal gumba la ndaxte loo ko wanul mënu koo gis waaye nag géwél la bu ñibbee kenn mënu ko tere mu nettali la mu gis kon nag nañu góorgóorlu sunu église yi sunu cimetière yi lañ fay def ñun catholique yi ñu góorgóorlu ndax mu gën a rafet dem naa bene ngeen baal ma àq de waaw ndem dañuy jàngale nañu wax mbir mi mu leer waaye bu ñu mënoon a moytu su fekkente ne sax mënuñoo teggi sangara si mu jeex takk ci sunu dëj yi waaye nañ ko wàññi ndaxte li ma gis rafetul de lee gis nga prière yooyu ñuy def su ngoon su nekk ci kër gi nga xamante ne dañoo am dëj balaa ñooy robbi eh bien li ñu naan veillée mortuaire léeg-léeg ma dem fenn bi ngay dugg ci biir kër yéen a ngi ñaan yàlla di ñaanal ki tëdd mu nga hôpital ci morgue ba de dégg ngeen mbokk yaa ngi ci buntu bi di naan sàngara lii moom nañ waxante dëgg diine bi santaanewu ko nañ ko bàyyi ñaaw na lii ñaaw na nañ ko wax mu leer diine bi santaanewu ko li may mujjee ci côté yooyu lii moo tax ma ne sunu pastoralu lu wër dee lu wër rob war nañ ko defaraat bu baax a baax parce que wóor na ma ne lii yëpp pastoral am na yu diis yoo xamante ne dañ koy teg ñi nga xamante ne seen àndandoo def fee jóge surtout sunu jigéen yi sunu yaay yi waaw li ñu leen di teg ci lii di cosaan lii ñu defe ne diini catholique la te jotul ak diini catholique diis na diisaay goo xamante ne jéggi na dayoo fi mu nekk nii maa ngi def gëstu pour gën a xam bu baax a baax eh bien li ñuy teg ci jarag yi jigéen ñooñu nga xamante ne seen jëkkër dafa tëdd liñ leen di teg li ma gis day moom gisagum day moom diis na xam naa ne ci beneen vidéo dinaa ci dellusiwaat pour won leen li ma gis ak li ma ci xalaat te ma yaakaar ne pour liy rafetal sunu der ak liy rafetal diine bi eh bien loolu moom war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax waaw ndax ma fàtte ko ma wax fii loo xamante ne wax naa ko feneen suma mbokk yi chrétien yi ci yéen sunu kaw laay dal dañoo nooy bopp dañoo ñàkk fu la léeg-léeg ndaxte am na diine yoo xamante ne bu ñu xewlee
xew wi buñ ko bokkee ak ñeneen ñoo xamante ne bokkuñu ci seen diine surtout nit ki bu dee jigéen moom la jëkkëram faatu waa diine boobu dañuy naa sunu diine lii la wax ci kuy tënj te mooy am lan moo waral catholique yi mënuñoo taxaw ne ah sunu diine kat lii la wax ci tënj waaye boo toogee dinaa waaw cosaan li fii dëkkandoo yi fii ah loolu moom kon ana diine bi ngeen baal ma àqade dañuy defar rek waaw defar rek moom tax a jóg xam ngeen ko ndax julitu catholique sañ naa dem ci dëju ku dul catholique nee nañ leen waaw gis ngeen fan lañu tibe sunuy tontu ñu jéem a tënk jeexal wax ji lii dama koy jëmmale ci suma mbokk julitu catholique yi lii ma jëmale ko ci sunu dëkkandoo yi nga xamante ne duñu ay catholique yéen ñi catholique gis ngeen ne sañ ngeen a dem ci dëju kudul catholique waaye ci xew yooyu bu leen fàtte ne ay catholique ngeen ah ndeysaan am na bakken yi jëkkul ak ñandaxit de gis naa ay xew ay dëj ay catholique dem ca naan benn tat lii moom ñaaw na lii moom na dëñ ñaareel ba yéen ñiy catholique ndéem yàlla may nañu jàmm ba mën nañoo dem ci fi nga xamante ne ñi ñu bokkal diine foofu la ñuy jaamoo yàlla buñ fa demee bu ñu tooñ bu dee foo xamante ne kenn du fa sol dàll nañu sunuy dàll te ma fàttali leen ne sumi dàll fi ñuy jaamoo yàlla ci nun la jëkke boo demee ci bible bu sell bi le livre de l'Exode surat ñetteel ba fi sunu boroom feeñoo Moïse nar ko yonni le buisson ardent def ko ne sumil say tànk sumil say dàll ndaxte suuf si ngay dëgg suuf su sell la te ba léegi am na ci catholique yi ñoo xamante ne loolu dañ koy topp boo demee ci monastère Kër Moussa fi ñuy xam nga jàng bi dafa bare ay pàcc loolu aussi njàng à part lay doon am na pàcc boo xamante ne moom la ñuy wax le saint des saints le cœur foofa moine yi buñ fa demee buñ fa naree dem dañuy sumi seen dàll da ngeen xam ne ñeneen ñi weetuñoo ak loolu kon nag loolu moom waru leen a indil benn jafe-jafe yóbbal bi may bàyyil ñi nga xamante ne duñu ay catholique te di ñëw ci sunu xew yi di dugg ci sunu jàngu yi li ñu war a gën a jàpp mooy ñi ko nanguwul ñi ko seen xel mayul ñi ko seen xol mayul ñu néew lañu ci lim ci biir àdduna si ci biir réew mi kon te ña koy def am na ñan ñu bokkal diine te ànduñu ca loolu li moom na leer donc bu ñu jël li tubaab dinaa jël yépp dugg ci benn saaku bi déedéet waaw ñi gàtt alwa ñuy bañ a dugg ci jàngu duñ leen mere dañu leen ñaanal yàlla rek xam ne ñàkk xam la waaye la ñu yem ca ndox mu njëkk ma rek waaw ca teen bu njëkk ba waaw waaye nag li nga xamante ne neex na ci xol mooy que ñooñu ñu lim bu néew la ñépp ànduñoo ak ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom seen alwa seen njàng may na leen ba ñu mën a dugg ci sunu église yi li ma wax catholique yi bu ñu demee ci seen jaamukaay seen jullikaay julli ça veut dire prier eh bien bu ñu ñëwee fi chrétiens yi di jullee aussi fi ñuy prier nañu xam ne fii
ni ñuy tërale béréb bi ni ñuy tërale bâtiment bi ñu jàpp ne këru yàlla baytullah mooy góor ñi dañuy summi seen mbaxana loolu moom problème culture la am na foo xamante ne boo fa demee buur dong moo fay sol mbaxana buur su ñëwee ñépp dañuy summi seen mbaxana waaye ban buur moo tollook yàlla ban buur lañu mën a méngale yàlla ma profito ci xamal même catholique yi am ñu seetuwul lool bu ñu duggee ci jàng monseigneur kese moo fay sol mbaxana waaye am na foo xamante ne bu fa tolloo mbaxanaam sax xam nga mbaxana yi ñaar la waaw am na lu xaw a mel ni beere ak mbaxana mu gudd mu muy teg ci kaw la mitre mbaxana mu beere bi c'est la calotte mais am na foo xamante ne bu fa tolloo xam nga ne mbaxana mu gudd mi summi woon na ko waaye am na foo xamante bu fa tolloo même mbaxana mu ndaw mi daf koy summi jamono ji ñu naa consécration fi ñuy waxe baati Yesu Christa waxoon pour soppi li ñu daan lekk pour mu doon yaramam monseigneur bu fa tolloo xam na ne yàlla ci boppam mooy wàcc day summi na mbaxana ma waaye lii am na ñu bari ñu ko seetluwul wala ñu ngi koy gis waaye xamuñu li mu tekki kon nag ñii bu ñu dee dugg juma nañuy sol summi seen dàll ñeneen ñi bu ñu dee dugg ci église nañu summi seen mbaxana jàmm ne ñooy yàlla rek la ñuy teral boobu ba léegi ndeysaan mbirum dëj la ñuy wax sunuy mbokk wala sunu dëkkandoo yu fi jóge li may jeexale mooy ñu ànd ñaanal sunu néew yi ñi fi jóge ñii di sunuy mbokk ñii di sunuy dëkkandoo ñii nu bokk ak ñoom diine ñii bokk ñoom diine ñaan wi ma ciy def nag yàlla àtte na sunu borom Yesu Christa ak lu rafet li mënu xamal ci yàlla ak sunu digganteeg sunu moroom Yesu Christa moomu bàyyil nañu ab ñaan boo xamante ne bu ñu dee ñaan yàlla dañuy wax ak moom ni doom bu yaru di waxe ak baayam yàlla ci boppam moonu won ne bàyyi la ci ñun looloo tax muñ ko dee ñaan ñu koy naan sunu baay bi ci asamaan ñaan woowu dinaa leen ko defal ci wolof xam naa ne am na ñu nuy déglu wala ñu nuy seetaan bëgg nañoo xam nan ñaan woowu nan lañ koy waxe ci arab ñaanu musulaay la nag ndaxte dangay jiital soxla yàlla yi ne fas yéene nga def sa kemtalaay kàttan pour ñu faju après nga diis sunu borom sa soxla àdduna si du sa soxla yow kese de parce que sunu baay bi ci asamaan nu ngi lay et cetera ñaan woowu ñu talal sunu loxo yàlla mi nga xamante ne moom kenn la allahu wahid yàlla mi nga xamante ne moo sut lépp allahu akbar yàlla mi nga xamante ne boroom yërmande le arrahman arrahim bàyyi ñépp abukul hum moom lañuy ñaan yàlla sunu baay bi ci asamaan na sa tur sell na sa nguur dëkk lépp loo bëgg na am ci suuf naka ci asamaan may nu tey sunu dund bés bu nekk te baal ne sunuy tooñ ni ñuy baale ñi nu tooñ te bu nu bàyyi ñu tabi ci bëlis wande musal nu ci lu bon amen yow mi di nguur démb ak tey ak ëllëg ba ca moosa moos amen abana allazi fi asamawati li yataqaddasa ismuka li yaati malakutuka li yaati malakutuka li takun mashi sayuha kama fi saagati kazalika ala al ardi
ahtina hubzana kama fa yawmana wa aghfar lana hatayana kama nahnu naghfaru liman asailina wala tashkulna fi atajaridi lakin najana min ashariri bil masihi yasuha rabbana li ana lakal mulku wal qawatu wal majdu ila al abadin amen. ñaan wi ñu ngi ko bind ci ñu ngi ko fekk ci injilu Matthieu surat juróom benn aya benn ba ci fukk aya juróom ñaar ba ci fukk ak juróom. tersi nañu ñu ngi sant sunu borom moom mi nu may bi nu teew fii tey mën a séddook yéen li ñu jota jukkee ci téere yu sell yi ak njàngalem jàngu bi nihayat c'est la fin. ci turu baay bi ak doom ji ak xel mu sell mi benn yàlla amen. kon nag bokk yi ma tàggook yéen fii ñi ma xam miin ma am na lu ma faral di wax su ma toloo fii tàggu naa ak yéen waaye tàggoowuma ak yéen waaw ba beneen yoon su ngeen bindoogul ci chaîne bi na ngeen ko def ngeen bokk ci penc mi bokk ci kër gi yal na nu yàlla doli jàmm def ko ci xol yi njaboot yi te sunu réew ak fu ñu mën a nekk def ko ci àddina ci barke Krista bi sunu borom amen.